Net Info. Mbok internet yu web set ñi ngi len di jajeufal di commencer mbir mi rek ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu nek nak lu douar mu di caravane bu positif Touba Mbacké njital Serigne Cheikh Thioro Mbacké niki tay ji ñu dal di némé ko mbir mu metti waye tam mbir mu doy war niki tay ji fofé ci yoonu daru nahim mu di rek caravane bu positif Touba Mbacké ñu némé ko rek sok bu metti bo xamné dal nay am niki tay ji ci njital Serigne Cheikh Thioro Mbacké mu mel rek ñom dal dañu am seen auto bo xamné dafa dal di kepp ci seen auto yi nga xamné mom lañuy wër di campagne ñom ñi le mu nek nak lu metti mu mel dal jamono ji dal auto bobé dal kenn mo ci dal di ñak bakkanam tay ji dal mbir ma doyon na war do ci yoonu daru nahim mu mel rek ñen ci ñom ñinga xamné rek am nañ ay blessure yu metti ñi di whatsapp pour pompier dal nañ ñew ba évacuer lañ ci l'hôpital Diané Touba ci Touba Mbacké mu nek nak mbir mu metti mo xamné dal nañ koy némé ko nikité yi ci diwanu Touba mu di wa positif Touba waye tam positif Mbacké ci njidal Serigne Cheikh Thioro tay ji dal jamono ji aw naqar dal lañu dal di nara fanano mu nek nak lu metti am ku ci ñak bakanam ñu ñaan la borom bi jéggal ko waye tam dal di koy yërem taxariko aljanna yegëna kawé mu mel rek jamono ji dal mbir ma foko tak ci metti waye dal naka wésu niki tay ji ci yoonu daru nahim ñom wa cortège bi le ban fay dem fofé jaaj.